ji sama rakk ji ndeysaan Mariatu barito barito dinañ ko saaga ngir mën a barito gërëm yenn saamu woo ma décorosé barito du wax ndeke ma ngay jooy barito gërëm ndayak ni mu fore ndayak ni mu neexe ndayak ni mu sore ndayak ni mu neexe ndayak ni mu neexe dañu ko koy saaga Xalifa ñanga ngërëm barito gërëm naa la ndaxte ku dul gërëm nit yi du gërëm yàlla lu nekk la gis boo ma weddee laajal président Mame Fallo fii di famille lay waay aw ma seen fay li lépp yéen la mbir maa ngi doore 2016 la woon booba maa ngay tëgg ay xew mariage fu ma gëstoo gis ngeen taxaw sama ginnaaw di ma supporté ñi ci bari sama kanam kii la ñu màggee Layla Guédiawaay tubaab Guédiawaay jaari bu maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bëgg nit ki yomb na waaye sax ci moo jafe fi di famille waay ay fan wala ma tudde xool ku mel ni Macky Jaraaf kii dana bu la faama kii dabal biñ may bëgg booba aw ma sax benn single ngeen may bëgg ba tey dama naroon a noppalu ci ni waaye bu ma xamee ni bu ma tëkkee dama leen di békkal ma ni même bu baat bi sonni dinaa leen wayal waay barito lu nekk nga gis lu nekk nga daj ngir jëm ni fii di jóg ba ma weti laajal Mame Fallo gërëm naa la ndeysaan Mohamed Niang mën na way nag daa am la ñëw léegi sama xel bi waaye Mohamed Niang mën na way loolu non nañ dem rek Mohamed Niang mën na way trop kii fi mu jàpp fan bi léegi daa am benn wuyu Mohamed Niang bu ma jox waaye mën na way dem Mohamed nee na yow mi am na mel kay ma di la defete yow mi am na mel kay ma dee la Sëriñ Saliou ma ñëw ni ngeen bëggee lu neex ati gaay ndax yow sama ginnaaw gi nga doon nekk soo ma ko joxoon kenn du ma yem yokkal ma son bi waay man ñaanu ma oto de dama way rek di dolli fee sànni ma oto sànni ma caabi ñaanu ma kenn oto yow mi yaay ki ma war a jox oto kenn du ma yem neel ma ko suba teel na ma jox ma dawal anoy yow yaa ma jox oto yow yaa ma jox oto maa la jàngal ba si numéro abajada awasa
ataya kala mana maa la ko jàngal oto bu baax bi yaa ma koy jox bu wax bu baax bi oto bu baax bi oto bu baax bi si di jéem a ma day waaw ana buuse buuse oto bu baax bi ci temps jëre oto bu baax bi yow yaa ma koy jox Demba War Demba War Sidi Diop Alaaji Omar ay sa baay bu kenn doon sa baay Alaaji Omar ay sa baay naka na amoo yow yaa sa bopp xale bi lu fekk dëgg xale bi loolu feccal jàpp dañ jógee Kaolack sama kër la njëkk a dal moo Abdou Fall Fanta Mbaye sama jabar di leen fóotal may ànd ak ñoom ak Madi Camara jëre jàpp man mii maamam la man mii may Abay Wali Balago man mii may Bay Wali Balago man mii may Bay Wali Balago di Bay Sidi Diop jàpp man may maamam Wali may baayam Sidi may baayam jàpp may maamam ni nga jaaree si man noonu la jàpp jaaree ci man te Sidi bul di tontu bàyyi ma lay tontu bàyyi ma lay tontu soo mani dañ la fi jëlee ana nongolo bilaay daa ñaa mën a way doom man rek maa sañ a taxaw may papa ma taxaw maa sañ a taxaw ne may papa yi Wally Seck maa sañ a taxaw ne may mami njàpp xanaa neex na xanaa kontaan ya léegi nag kontaan naa oto bi léegi nag faye neel ma ko yow sa bopp yow laa yow sa bopp ma ko yow jëndal ma oto may dawal yaa ma ko war a jëndal waaye jëkki Sidi Diop dama war a jàngal
jox nañ leen dañ leen a jox ñii dawal di leen baatare yaa ngi may baatare boole ko jox ma may dawal ca digga dawal dama war a dawal dawal leen si dee ma jox may dawal si dee ma jox may dawal Sidi Diop jàppale leen ko fii xanaa amul boo mënee woy man dama taxaw ne nag bi laa jël si ak sama oyofte te ñàkkuma ko waaye dañ maa bëgg a muur waaye dafa ma muuree ko dañ ma doon muur de dama muuree ko kenn du ma muur man adduna yi man daj ñëpp xam nañ Thiat daa mën a woy du ma tagg sama bopp du tagg boppam léegi nag Sidi jekki lu ngeen di dégg loo ko di oto bi waaw léegi nag ku mën bis kan moo mën bis non maa mën bis Sidi ngeen di topp man ngeen di topp moo taxit man ngeen di topp léegi nag yàlla affaire daa doon gauche léegi ñëw na droite léegi xoolal oto bi booy oto bi bu ma teg gàcce de bu ma teg gàcce jërë ngeen jëf bonne journée bonne nu ñu koy waxee à tout à l'heure. Thiat yàlla na am jàmm Thiat yàlla na am jàmm ku ma tàccul Thiat yàlla nga fekki déwén jërëjëf ayca gars yi morceau bi nag dama ko gëj a joué Demba War dama foog nga joué ko Demba War may naa la morceau bi di ko may nag Mati Ndiaye Chéri Elimane doomu nday Fatou aca ñu yëbbal attention junior let's go bokk nday Papa Thiam